leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. Banlieue Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees xoolal kaay wane sa talent. asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi nga xam ne yéen a sabonné seetaan seen télé Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu ngi fekk dina jox suñu juróomi loxo di leen laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram te am contentement bu baax a baax nag ci yéen ndax nag tubaarikàlla ñu ngi gis ni ngeen ñuy toppee ñu nag suñu troisième numéro kaay wane sa talent te ñu ñëw seet xale bi nga xam ne tubaarikàlla kenn ko présenté waa réew mi ndax nag marqué na empreinte fii ci réew mi xale bi nga xam ne tubaarikàlla bu tëjee mu neex su waxee mu neex moom la xale yi bëgg moom la mag ñu bëgg ma ñëw fekk si ko fii nga xam ne tubaarikàlla moo yëmbal mu nekk doomu yëmbal nekk xale bu am jom xale ba nangoo liggéey xale bi nga xam ne tubaarikàlla kenn dégg ko ci leneen ñaaw tari kenn dégg ko ci leneen ñaaw ma feex si ñëw seet si ko Sërif Camara maa ngi leen nuyu ñu ngi lay nuyu Mbaye Ndiaye di la jox sa wàccuwaay di nuyu waa yëmbal gépp nag di nuyu sama gars yi ci ginnaaw di la jox sa wàccuwaay nag Sërif Camara tey ñu def déplacement ñëw sa kër fekk la ci béréb bi nga xam ne tubaarikàlla moom mooy sa juddu moom la sa fi la sa famille nekk fi la say xarit nekk fi ngay jàngee sa aar fi ngay génnee aar bi dem wane ji ko ban yëg-yëg nga am ci ñëw bi ñu ñëw fii waaw yëg-yëg li ngeen ci am mooy bàyyi ñëpp ñëw fii tey seet ci seen rak seet ci seen xarit ñëw dooleel ci ko bàyyi ñëpp nag ñëw ba fii ñun amuñu lu dul yëmbal di nuyu nag géwél géejawaay yeeg géwél yëmbal yeeg ñëpp ku si nekk nag ñu ngi lay jox sa juróom ñu ko di la jox sa wàccuwaay di la nuyu bu baax di nuyu sama gars yi aw ma seen fay ndax lu ma nekk guddi ba ngoon ñu ngi ci barki sëñ Fallou Mbacke nit amul lu dul mbokkam la fu mu mënti yegg nag ñi ñoom fa yeggal di la nuyu bu baax tamit di kontaan ci li nga def tey bett ma torop ma kontaan ci bu baax da ngaa baax suma xarit nga waaye nag dañuy wax kaay wane sa talent bu ñu ko waxee du soxla wax ju bari dañuy jëf pour que gars yi xam ban talent la Sërif Camara amee ban talent la Sërif Camara nekk di ko wane ci société bi Sërif Camara dama bëgg directement da nga dugg ci sabar yi waxtaan ak gars yi maanaam nuyu ba nga leen war a nuyu mu forme da nga leen koy nuyu ci sabar yi jeex na ko kaay wane sa talent du dëgg tey mu neex macha allah loolu defe naa ni moom am tare la mu leer naa ñu moo xam ne kenn du ko naatable Sërif Camara li nga fi def doy na waar de Sërif waaw lii nag buñ ko mënee yàlla géwélu géejawaay la ku ci mel ni moo jaxate Modou Mbaye Serigne Mbaye Ahmed Dabala Baye Jabel barki Serigne Fallou Mbacke duñu mën nag tey ginnaaw yàlla ak tey Diopin da see jàpp teg ci loxo bu baax a baax ndax ki lay may xal ngir nga boyal boo amee war nga ko tiba dëgg la barki Serigne Fallou Mbacke te am naa yaakaar ne bu soxoroon wala ñu siis tey lii ñu mën ñi ñun ñëpp duñ ko mën dëgg la te ay xale lan bëggante suñu biir ba pare yéenante jàmm macha allah loolu moom yëmbal léegi dama lay dox foofu noonu parce que mën nañ dugg directement ci waxtaan bi ndax su ma la déggee nga ne li ñu mën tey yàlla ak géwélu géejawaay la te yow tamit yëmbal nga rek ci yëmbal la bokk kon dafa mel ne yow amoo activité ak géwélu yëmbal yi non ankay ankay lu tax jàngaluñu la non ba tey ñi dëkk nañ yëmbal ñi am ñi dëkk nañ géejawaay waaw kam ñan kan nga ma mën a citer ku dëkk yëmbal koo xam ne mu jaxate yëmbal la dëkk mu jaxate Serigne Baye yëmbal la dëkk Ahmed Dabala yëmbal la dëkk Diopé géejawaay la dëkk Modou Mbaye géejawaay la dëkk ok Baye Jabel tamit géejawaay la dëkk
ñoo la fondé quoi ba tax nga mën lii nga mën nii waaye avant ma fiy ñëw dama dugg ci koñ bi def ay laajte ka ma Chérif Camara ak naka lay dundee ak géwél yi nga xam ne ñoom ñoo nekk yëmbal mais dañ ma wax ne yaa géwél yi nekk yëmbal jubóo wala da nga nekk xale boo xam ne da nga teel a waaw succès da nga teel a beew da nga teel a fuu man moom ñëpp laa bokkal ndey ak baay ba pare ñëpp ma jël bëgg ma taf ma ci seen bopp loolu ku xamul rek koy wax ndax ñun mënoo fee am lu fi nit amul mënoo fee mel tamit lu fi nit melul te fii noo fi mel rek neneen nit mel na ko te doxewu ko waxewu yàlla def na ni géwél géejawaay ñëpp samay mag lan samay garant lan bëggal ma seen bopp taf ma ci seen bopp nag ma doon xale bu ndaw si ñoom ba tey dañuy jàng ñu mënugul dara yàlla def na ni ñun ñii di ànd danoo bokk ndey ak baay barki Cheikh Fall ndax fii man ak Modou Oko Diagne ñoo fi nekk seen talent ak Modou Koy ak sama booy ay Abdou Fall ñoom Papa Fall ñoo fi nekk ay jeunes talent bëggante nag suñu biir doon ay xale kenn du dégg suñu xiiroo kenn du dégg suñu ŋaayoo loolu mooy ànd kon bu ñu naree jàppalante suñu biir tey bu Abdou Fall amee programme day woo Chérif bàyyi la ñu jàppoon andi ay sabaram ñëw ñu mi ngi mel ni bu gañee mi ngi mel ni maa gañ loolu la ñuy wootante kase ñu jur jàmm kon na amoo kenn problème ñëpp say xarit lañ say frère lañ déedéet yéen ñëpp a ngi si jàmm gi dégg ngeen ñoo ko déggandoo kon amut ak benn géwél boo xam ne nii mi ngi yëngu ci wàllu sabar wala leneen problème moom ñëpp jàmm lañu sekk waaye Chérif nga nekk ndaw te la am groupe ak groupe ni mu diisee ànd ni mu méttee yan jafe-jafe nga ciy dund waaw gis nga loolu bu ko yàlla jëlee rek te ko solos daa am nooy doxee di ko waxee te ñun yaakaar na ni lu ñëw rek suñu borom moo nu ko teg te fii moom noo mel rek nit mel na ko wax naa la ko léegi lu yàlla jëlee lenn dénk la ko boo xamul noo ko jëlee rek di ko jël te yàlla suñu borom def na ni amuñu groupe ñun ay xale la su si am programme rek dañ lay ñëw dooleel la amuñu groupe amuñu lenn dañoo doon ay xale rek bëggante suñu biir bu Fall amee programme léegi dama koy jël ñëw dooleel mu amee programme daf ñu sonn ñëw dooleel ma ay Abdou Fall ay Mourou Khari Alka keneen ak keneen. kon daal amoo leen groupe da ngeen di jàppalante seen biir. ñu jàppalante amul koo xam ne moom la ñu teg di kii mooy tambour major moom mooy diriger groupe bi. non ku ci am programme kay yaay sa tambour major bopp. waaw ndax ñun dañoo jël lépp jëm ko suñu njiit yi fi nekk. kon ñi ma la cité léegi ñi ma la limal léegi ñooy njiit yi ñooy tedd lisi yeeg ñooy lépp ñun dañoo nekk seen ginnaaw rek di saako xam-xam doon ay xale nangoo nekk seen ginnaaw nangoo jël lépp nag jékkoo parce que macha allah def naa que ni loolu leer na yàlla gën a dëgëral boobu ànd na ànd boobu mooy ànd mbooloo tam mbooloo mooy doole lu fi baax mbooloo moo ko defar waaye nag Chérif comme que dañoo wax émission bi kaa wane sa talent la ci biir talent bi wax ji da koy feeñal ci biir talent bi jëf gi da koy feeñal est-ce que yow tëgg kase nga man li ma mën bëri na lan la nga ma mën a citer leneen lu du tëgg jàng naa fecc damay bongo damay tëgg sabar damay tëgg bool damay wax da ngay taasu bu baax moom rab la wala jinne wala kii rax na de dégg ngeen wax naa ne kàddu yi leer na naa ngi ndax na tabaarkalla li mu wax mi ngi koy wane waaye ba tey dañu doog commencé rek Chérif dama guñ kenn dëgg la damay bëgg lu ma la laaj nga tontu ma ci bu ragal loolooy am bu baax waaw Chérif nga nekk ndaw nekk xale nekk ci aar bi nga xam ne moom moo di aar bu sabar bi ngay dem fépp na di tëgg te kenn ku ne xam ne ne sabar dafa ànd ak saytaane bi day nekk jigéen xale jigéen yi yow ak ñoom xale jigéen yi ñoom ak sa waa groupe naka ngeen dundee ak ñoom booy moom dañoo bëgg jigéen mais naa la xamal leen de ku ci bàyyil xale jigéen yi yéen artistes ci nga bokk daal dama bëgg yow da ngay déglu déglu ma rek yow tamit da ngay déglu nga ne ma man ak ñoom ñi la ñuy dundee ak ni mani voilà li ma wax alka mën na waa seede naa la xamal leen man waaw man daw ma leen de dama leen a bàyyi lu tax da nga ci am déception wala da nga leen a bëgg boo leen bàyyil doo dese tànk te boo bëggee dem fenn ay tànk la fay yóbbu luñ lay def non duñ la rey dañ lay fat lu leer la wax barki Serigne Salim Mbacke ci ginnaaw kenn laay topp mu xamante ne alka laay topp ci ginnaawam lu ma ne defal ma def lu ma ne bàyyil ma bàyyi lu ma topp ci ginnaaw jigéen abadan daay lii maanaam day dem ci àdduna ñëpp ko seetaan xam nga léegi Sénégal dañoo xewal vaar
dañuy mën nga dox ci mbedd sax ñu vidéo la boole koog li nga wax ni ay waay man nañ ma posté waxuma la vaar de ku ma gis ma ànd ak jigéen wutal yet da ngay fàqee rek topp c'est bien parce que jigéen moom xam nga dafa ànd ak yoon boo xam ne nga bëgg mu am fu mu sori kenn mënu leen bàyyi mais fokk ñuy yamale mais dañuy ñaan daal mucc ci ñoom surtout loolu yàlla nañu mucc ci ñoom ak ñii yàlla na yàlla def ñu mucc ci ñoom waaye Serif ñu ñëwaat tuuti ci ambiance bi sabat bi parce que dégg naa ne sànq tëj nga fi ñaari baax yoo xam ne ñu différent dégg na bëgg nga indiwaat ñu beneen baax boo xam ne macha allah yàlla baax na defe naa ni day kenn dootul naa table ndax moom wane na lépp waaye nag ba tey dañuy xuus ci waxtaan bi ndax Serif ku ne aar ne famille ku ne aar ne yaay ni papa ni mag ni rak naka nga dundee sa famille ak aar bi ngay def waaw man de dama ci nekk ak léegi amaana dégg naa lu nekk gala boo nekkee ak sa yaay rek bul tiit bu ragal sa yaay gëstu di la ñaanal am programme ngay génn mu tàllal la ay loxom ñaanal dara daa ko lool te boo nekkee kër famille day garaaw te gam boo nekkul kër famille lay garaaw waxuma nag boo nekkee kër famille dañoo doon ay jàmbaar nag moo nu andi fii ñu nekk doon ay xale nag doon ay bañkat barki Cheikh Fall moo waral lii tey te loolu yëpp ci tontu bi la bokk ok continuer lii nii ñu am tey ma demee ba am benn sabar ndeer sax wala benn mumul sama tante nday ma dem da cee bokk di daan gis fii mu doon lu garaaw doon lu metti woon nag après ñu am sabar am dara muy dégg lu nekk barki Serigne Saliou Mbacke moo jëkk yëkkati xaalisam jox ma nag demal jënd sabar ñu ngi góorgóorlu waaw ñuy bamtu si loolu nag ba tey yàlla def ñu egg si fii ñu egg si ba mu njëkkee ñëw si jóppee ne ko sabar laa bëgg barki Seydina Mohamed yàlla rek moo tax ma yor dana ma yow boo bëggee sabar danga koy am barki sëñ Fallou Mbacke yëkkati sabar nder na ma am comprendre nga barki Cheikh Fall fayu ma ko dërëm yëkkati sabar nder bi ma njëkk a tëggee jox ma ko loolu ma gën a poussé ngir muy tëgg xam nga su ma la déggee say mbokk ñoo la kàttan ñoo la boole ba nga ci dëgg kon daal bokk ci ñi nga xamante ne nii dañuy jug di dem seen ay mbokk di leen fakastal di leen tànn ay baat yu ñaaw waaw ndax man avant maa dugg ci aar rek sama mag Babacar daf ma daan dóor boobu bëgg na ma jàng ngir xam dara waaw daf ma daan dóor chaque jour di ma wëri di ma jàpp si école di ma dóor lii la ma bëggaloon tey ma am dara ngir ëllëg bu ma génnee samay morom respecté ma noonu am na combat le premier yàlla na ko yàlla muy ndam mu bëgg a jël waaw mu doon gaynde nag doon bañkat barki Serigne Saliou Mbacke bëggul ku ñu yab ci benn yoon barki Alaaji Fallou Mbacke li ñuy wër ci mag lépp ci moom ndax nag bu gisee loo xamante ni day ñëw dañuy gaañ balaa moo egg si ñun si moom lay dal te loolu ku ko am rek war ngaa daw ba dee waaw ma koy sant nag di gërëm xam nga damaa xaw a rax saytaane man dëgg yow li nga def nii ma ngi koy may pour mu nooyi pour mun a wax ba bëgg damaa bëgg wax ni bëgg la ci boppam du dugalaat sa baram bàyyi la ko mu wax li ma bëgg mu wax saytaane nga solo bi wax Cheikh Ndom
Sërif waaw gis nga gars yi dañ lay doolelee. yii yow ñii gisoo ko dara ñii bu waroon tëgg xew sax dañuy ñëw matt seen bopp te deret du génn. ak cher wa loolu. dañuy matt seen bopp gaañ seen yaram te deret du génn. ba tey buñ rek waaye man duma sonn duma taay bu la ñëwee rek ma ñëwaat feneen du dëgg comme que yéen yor ngeen ne loxo man yor naa génn Sërif Camara da ngaa nekk ci entourage bu doy waar da ngaa nekk ci entourage bu rëpp nga nekk ci entourage boo xamante dafa bëri ay gàllankoor fii laa dëkk fii nga dëkk fii la keneen ak keneen dëkk yaa ngi dégg te damay gis ni fii des fois bu amee programme yu ci bëree bëri gars yi dañuy jiggaane dem jëli ji keneen bàyyi fi Sërif Camara loolu noo ko xam nga Sénégal moom ku nekk yaa xool kala saf nga jóg te fu jiwoo neexul moom jiwoo mosu fee jóg yow ñi lay bëgg ñu ngi lay bëgg ba tey ñi bëgg Sërif ñu ngi koy bëgg kenn mënul tëgg programme bi si dëkk bi yëpp man yàlla dogal na ni lu ma toog sax semaine boo xamante ni tëgguma ko ma koy sant yàlla bu baax amuñu nag mënaguñ dara barke Serigne Fallou Mbacke mais nag maa ngi nuyu à passage Fatima sama yaay ji bëgg Serigne Salim Mbacke borom juró borom jàppandal ak Moro Ndiaye kooku nga xam ni danoo sonn ci man ñaar ñooñu ak Modou Alka danoo sonn ci man lu ma am tey ba ñëw ko fii tey dañ see reen waaw ndax nag koo gis rek mën na tal boppam mais bu bàyyi ay yiteem ñëw topp la rek am na loo ko jaral waaw barke Serigne Salim Mbacke surtout ñii aw ma seen fay dañ may guddeel di ma bëccëgal barke Serigne Salim Mbacke lu ne laa leen wax billahi wallahi wa taala Fallou mi toog lu ne laa koy wax lu ne la dégg ci man kii lu ne la dégg ci man ay Abdou Fall barke Serigne Salim Mbacke lu ne leen dégg comprendre nga waaw ñooñu nag bu ñuy def loo mën di xewlo ñu ñëw sonn si faaw nga am ñoom mel ak ñoom bañ a déglu kenn sa diggante ak ñoom comprendre nga di fexe def lu baax ñu fexe di ànd ak yow ci li nga bëgg bu ma leen joxee xaalis dañuy ñëw mënu ma leen jox lu am mais yàlla moo def sama diggante ak ñoom loo xamante ni cofeel la quoi ku ñëw di yàq sax balaa ngaa egg si Sërif buñ la gisee doo egg defalu ma leen dara ñoo ma gën ndey ñoo ma gën bàyyi ñoo ma ëpp lépp ëppalu ma leen dara mais dañ ma bëgg rek te yàlla tax te waaw amul lu ma bëggee yàlla mooy def loolu barke Cheikh Rafa moom la ma jaaxal xam nga ma jaaxal mooy damay gis kii moom moo commencé mais yéen ñëpp da ngeen kaa fekk si sëriñ bu nekk da amul faay xam nga mbakkul naqariwul dafa neex quoi waaw mais ñun nag lan mooy def loolu dañuy liggéey noonu la ñuy liggéey dañuy liggéey heure boo ñëwee di ñu fekk studio ñuy répété bu ñu fekkul studio ñuy répété dinañ xëy 6 heures du matin boo yëpp yeew ñu dem géej répété ji dañuy bàyyi suñu yite mënu jaram géej ngeen répété waaw dañuy répété géej dañuy dem studio tamit di fa répété fii amul espace comme genre salle boo xam ne dañ ko fi def waaw dañu ngeen tëkkat sabar dañoo war a may loolu nag ndax ñun comprendre nga danoo desee am jàppale ci lu bari ndax ñun danoo ay xale lan gëm suñu bopp moo andi fii ñun comprendre nga li ma la wax léegi mooy danoo booloo booloo bi mooy waral kii def dara ñun ñëpp fekk si ko comprendre nga bu kii defee dara léegi dañ koy fekk mais amul leen kenn koo xam ne mi ngi créé ay espace yoo xam ne nga fa dem di def seen ay répétition wala boo amee programme wala seen ay anniversaire boo leen ko dee waaj wala di répété affaire yi amul dañuy dem studio nag fay dañuy jaral ñu fay ngay fay benn une heure de temps nga fay 3000 répété mu jeex nga génn ak say bagages keneen bi loolu métti na loolu dafa métti trop parce que nag bu fekkee ni da ngay wàcc programme une heure de temps bu nekk moom nga fay 3000 nga bëgg a jël ñaata une heure de temps 5 ba 6 nga fay sa programme bu ñëw doo ci am dara loolu dañ koy delluwaat suñu monsieur le maire donc moom moo ñu fi nekk moom lañ fi teg pour ñun na gëstuwaat xale yi nga xam ne tuxul ñu naan ñu 15 ñu sàcc ñu dafa ñu naka suuf noonu liggéey kese moom moo leen ñor donc nag bu nekkee ci gox di liggéey da nga war a teg loxo sinon bu leneen amee moom moo ko teg lu dëgg la nga koy wax moom li ma koy wax mooy daa war a jàppale ay ndawam ndax ñun fi leen dëkk amuñu lu dul fii comprendre nga bu élection jotee léegi dañ ciy sonn ñuy tëgg gàddu safari suba ba ngoon dañ ciy tëgg ba dee comprendre nga te ñun ay xale lañ mënoon nañoo dem di sàcc wala ñuy jël alal jàmbur mais yàlla def na ni kenn dégguñu si yooyu dëgg la
nañ ñu jàppale ci liñ bëgg ñu jëmal ni kanam donte lu baax la. macha allah léegi ñu delluwaat kii ci ambiance bi ci nag qualité waaw xam nga dafa am leneen loo xam dafa ñëwaat maanaam lu dul dëgg-dëgg da koo gën wax na bu nekkee dëgg day ci ngoom ay seedeem moo tax seede dañuy laaj ci gën seen bopp gis ngeen ki taxaw fee magum jëmmu Sërif tëgg mu ñëw fecc kontaan dem yoonam wan na ne Sërif dafa am ak ñëpp jàmm waaye sànq ci sa biir wax dama laa dégg nga ni da ngay tëgg da ngay wax da ngay fecc da ngay bongo dégg na fii bongo am fi wax ma xam ak tëgg ci forme émission bi dañ koy defee bu nga seeti boo tëggee ba pare ci sa biir tëgg da ngay bàyyi gale gi nga fecc waaw ñëppay fecc boo fekkee c'est ngeen premier numéro bi defe naa noonu la demee ñëppay fecc waaw fu ngeen may xalaat di ko wax xel du ko xalaat jëm mën naa ci jéew bu yàlla am na dëgg c'est wàllu dëgg moom baax na jërëjëf bu la neexee ma andi la ku la gën a ndaw mu tàggu maar amen maay kaay fi waaw bëgg naa loolu kaay ñëwal war naa mën na ne ñëw waaw ñëwal ñëwal
Samba sa binta tapate ki mooy Amen Baye yow moom macha allah Amen Baye dañ ko yóbbu ko mu fay ca ñëwal Baye Ndiaye da ngay ñëw fu ma jëm dama lay ñëw pour man a jommi naa barke Sëriñ Saliou waaye moo dëgg da jommi naa tey da ngay ñëw xale yi dañuy wax xaaral ñëw xale yi dañuy wax dañuy tëgg dañuy fekk talaa kasa la barke Sëriñ Saliou yàlla tey yow sax fi nga ñëw dañuy tàggatoo man émission bi ñëpp xam nañ la mooy sama saxu yaram la moom mooy yëngal foog nga ñëw tey waaw dafa am lu may xam lu tax nga war a ñëw xam lu may indi waaw da ngay dem am na lu may indi ma dama ko xam lu tax nga war a ñëw xam lu tax nga war a ñëw da ngaa ñëw li ñu fi jëlee mooy tegi tàccloo nga ñu fi waxloo nga ñu fi ah te yow boo defee loolu faaw nga ñëw tey ñu am lu la defal tëggal la Baara Mbaye ji wàcc mën ngeen tëgg Baara te Baara Mbaye goo xam lépp ci Baara Mbaye bi la bokk waaw xanaa da ngeen nga koy jàngal après man de barke Serigne Touba dem naa fu ne nag gis naa ku ne waaye tey damaa joom ndax nag tubaarikaal li ñu bëgg lañ ci fekk quoi mooy xale bu waree talent am xale bu am fulla xale bu am personnalité xale boo xam ne li muy def du ko làmbatu te nag Serif Camara ah may le man la mo tey di nga naan ba doyal sonn naa de pare goo des na ceebu jën nga de waaw ñu ngi ci njeexantalu émission bi ndax nag tubaarikaal fii
duñ fi wax luñ fi waxul duñ fi wane waa duñ fi wane wul woon macha allah daal di sama waa ji rëccu ma benn yoon lu ma la tànnelee numéro nga nekk 3e numéro bi waaye defe naa ni bala maa gis ko romb dina jafe loolu ndax wane nga lépp def nga lépp seen xam dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak nit ñi lay seetaan tàggatoo ak say mbokk ak say xarit. waaw nag maa ngi sant ñëpp gërëm ñëpp delloo ñëpp seen wàccuwaay xam ne nag lii dañ koo jël si suñuy ndijaay jël ko si suñuy mag dëgg la jël ko si ñëpp moo waral ñu koy def moo gënoon lu bon xam ne lii ñu def nii ay xale la na bëgg ko moo waral ñu koy def tey sama gars yi seen yaram a tàng ñu dafa ne da ngaa ñëw fi nga war a ñëw dëgg la waaw ndax nag xale yi dañoo am jom barki Cheikh Fall boo leen fekkee fi ni liggéey di nga xam dañoo am jom waaw ñii gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay. am na baax boo leen koy dajale. ndax lañ baax bañ tàggatoo ba pare ñu def léegi nag damaa bëgg ñu xamante ni lii chaque mercredi day am. mardi lay daw mardi 21h. 21h. kaay ma ne sa tamit. waaw loolu nag daa war a nekk léegi lépp dañ see war a dajaloo ndax nag lii moo ñu sagal moo ñu sigil. du lu bon lu baax la dalay jàllale li génne fu sori. waaw pour nit ñi xam la. waaw chaque mardi la nag da leen ko kar di ko seetaan mooy émission bi jaar yoon mooy émission bi gën brise Mbaye Ndiaye nag moo waral lii. jaay jaata jaay saala bi nga jaay damel. waaw loolu war naa wane ne yaay borom farba yaay borom yëmbal soo jaar yoon bi. moo waay kontaan naa vraiment kontaan naa trop di wax ni man sax doyulu ma te xam naa ni ñi ñuy seetaan doyuluñu li doon neex mooy ñu xaabaaba rek dem waaye nag lu neex du doy dañ koy dagg. waaye nag Mbaye Ndiaye maa ngi sant sama yaay di ko gërëm. barki Cheikh Fall day jigéen ju mën góor. barki Allah ji Fallu Mbacke. waaw ndax nag bu desoon ci moom kase ñu ma tànnaloon beneen yaay sax moom laa bëgg. ndax jigéen ju mën góor dafa jafe nga am ko si jamono ji surtout yaay ju baax joo xamante ni bëggul ngeen xiif bëggul ngeen mar. foo muy gën a méttee lay gën a toog. bëggul ngeen ñaani kenn. barki Seydina Mouhamed benn jour dama taxaw fi ne ko yaay gis nga bu ngay jooy ay sabar maanaam moom ma tegee nag naa la jënd ay sabar. barki Seydina Mouhamed am nañu ko fekkee sax dana ma li yëpp sant yàlla la di jooy. dama demal bu la nit teree teg. waaw loolu dafa am lu muy def si doomu aadama. barki Seydina Mouhamed moo tax ku ci am yaay ju baax rek boo yóbboo teewu. waaw ndax nag boo wàccee sa ànd rek ànd boo dem fekk ko borom. te yaay ju baax dafa jafe. barki Cheikh Fall pare saa nga gis ñoo xamante ne seen yaay day dem baar wala bu génnee daf leen tëj. teel a xëy la def guddee waaj. bu génnee ñun ñoo toog si mbedd bi bu oto police jaaree si koñ bi sax tant que tëdd si ma man di ñëw wala ma tëj. barki Seydina Mouhamed tant que ñëwuma du tëdd. kooku nag aw ma fayam ma koy ñaanal nag mu gudd fan wérle barki Seydina Mouhamed ba nu màgg mun ko teral. kese di sant. ñëw la bu baax waaye ba dañu wax ak kii di foog ñu tàggatoo wax mbokk yi ni xaar leen ñu tous les mardis fii ci Baldé Production 21h lay daw kaa wane sa talent chaque jour ak ngeen di indi chaque jour ak talent bi ngeen indi defe naa tey nag jommi ngeen ndax tey gis ngeen loolu mos a gis dégg loolu mos a dégg ñu ñaanal suma xarit bi yàlla kattanal ko yàlla dëgëral ko yaay ji muy wax mi waajuram bu jigéen yàlla suñu borom guddal fanam yàlla dooli kattanam ba mu dund yàlla mu séddee dara ci sa ginnaaw yaay boobu lépp loo sonn si njaboot yàlla na ko njaboot fay tam nekk di gën ci yow jërëjëf Serigne Saliou Mbacke di kontaan ci ñëpp di bëggee ñëpp di bëggee suma xarit Modou Gueye mi nga xamante ne tubaarkàlla moom moo may topp di ma filmé caméra yu leer yi nga xam ne tubaarkàlla du am benn tache du am benn gàtt son bi leer naa ngi Modou Gueye dundal sama xarit bi gars yi tous les mardis lay merci. Baldé Production ñëw na ànd ak danse bu bees a bees
xoolal kaay wane sa talent. aw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi cinéma bàyyi wuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma ci doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég